dafa bu xat la wax non mais pourtant sama ko dafa deuguer nak dafa deung gauche wala dafa deung droite kan man man yepp lay laal aya yepp lay laal ilaal ko musa magi te yeug yo xala ci dambe ah tendi kay luma ki mom laal kat jabar jabb wa akan yo nagam yo do kat jabo ja eh deug ma lolou ki nanan la teyen ko ke ñaar la akan ne parce que boko jutale bu bu boko dugale parce que mom xamna yon bu pare quoi ya yeah. Yeah, une expérience fait la différence c'est rien kama gëna xam ak tout temps de pare bu yalla dal bu sunne nga jël is ku fi jël mom na yo ba boko laalé bu mu joy laali sof dara gënou né kat jamuru jamu jëkërëm diko kat mom mu xamni ya man jëkël ci ish la gooré parce que bo xolé ko xamantene mom mom jëkërëm duko laal laal yu met ah ko kenen xamé ko xamantene mom daf ko laal defo laal ko laal yi sa bu gëna sa c'est sûr non mais franchement man lo laisse moi ci da c'est une chose mais c'est ouf. Allô?